salamaleekum bokk Sénégal. Maa ngi leen nuyu yéen ñëpp seen tur ak seen sant. Mais suñu papa moo ñëw fii Sénégal seet si Sénégal, seet si dëkkuwaayu Sénégal yi. Maa ngi leen di ñaan yéen ñëpp ngeen ñëw ci saalu 4 avril muy si seet. Ñëpp xam nañu foire Sénégal fan la nekk. Boo leen duggee ci biir foire bi, dugg leen ci biir foire bi rek ngeen laajte salle 4 avril bi. Dinañ leen ko woon. Am na ñoo xam ne am na ay waay yoo xam ne dañ leen fekk ci buntu bi. Boo leen ñëwee ñoom dañ leen yóbbu ba ci biir salle bi. Di ne boo leen ñëwee fépp feebar boo leen am. Feebaru jinne seen yaram, feebaru jëmm bu nekk seen yaram. Bépp feebar boo leen am rek ñëw leen. Parce que sama papa bi yàlla da koo may. Yàlla da koo may bu baax a baax a baax. Ñëw leen di wante bu leen na ngeen ñëw heure 9h lay commencé. Boo leen teelul ñëw rek di ngeen fekk file bi mu fees. Salle bi dina fees. Waa kay maa ngi leen di ñaan. Yéen ñëpp ak ngeen ñëw ci jàmm ak salaam.